Miss Pod. Sénégal nak fa deugul fi tax yalla fu toni nak han wax ci rew mi jotta yalla trop de cas ci rew mi yalla trop de cas mais nak cas yop lañuy traiter ici on traite tous les cas ñun cas duñu jaxal ci cas fi ñu traiter Oui, donc, il y a un peu de temps.
Jalla bi du pour teumbal kanam hein jalla bi du pour teumbal na ngotuno sortu way boy bo ci gis man man yenn yi amna ci bo xamanteni kérok bi ma rombe ni la do def jaay boy jaaje boy nañu ndem jaaje boy nañu ndem jaaje boy nañu xana kon waaye kala ci la.
Allo? Ni da ngeen bu wéké da ngeen yakar ni man ka bu am rek ngeen bëgg mako fét bu bëss bi duma ci du hmm mais sama bëro bu fi ñëw di tif sa téléphone ma ngi jéggal ok ñi war tëmbal wa heure tëmbal ani yëp dañ may wax ben ka ma ngi ci top xamna ma jappé ka bi ñal ko téré dé ok boy jalla bi wa ko ci rombati wok bu mu ñëw nga yëkëti xool hmm na nga yëkëti bo xam lan la yëru ni waaw I wear cordy. Wear cord, bachi. Mayor. Mayor. How did you get angry like Mayor, do you know me? But you fit on job. Look, I'm man. Wear. What you top at? Give me mayor. Man, I'm bigger. Man, del whole boy. Let me know. Buffet, come la. Tu les amènes ici. Come. Buffet, nyambilo. Tu les amènes ici. Buffet, el burriano. Tu les amènes ici. Buffet, mokmon. Tu la laisses. Bye, kumuni bi. Man, get mayor. Lo ay. Ala yu goor amé jigen ñi nek mais yeenul goor ñi la sa nga yeenul moy ma yeenu ay xalé yu goor parce que li ñu def déformation té déformation dafa sér lé way bu ko défé nak té yow kumba gawla bi muy way nan sétir meilleur lingueur meilleur lingueur li la taxone mu di moko mais man ci goor ñi la yoni yeenul ma goor ñi goor bo gis mu def mu affaire bi teumbal bi wulé ñay ni après ci nga xoral mako tap wax mom ñoo nga jëgëti affaire bu xol bu féké da ca def déformation nga indi ko fi hé angi kon deglu op ma mama la bama koy deglu waw ay doon deglu bima baplo sol ja whatsapp bay neul bu set what bay kan ay yo what no whatsapp bay yo ani helal way man osso yow dama lay affecté yow dama lay affecté yow diga genn dakar yow dama lay affecté yow ni wala ci né on va y voir yow ba xam do dem wala li nga dem cochon gratter